tey nag dañuy wax lu ñëpp doon xaar moom mooy airdrop bu Hamster Komba. Salut les amis, est-ce que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Tey nag dañuy wax lu ñëpp doon xaar moom mooy airdrop bu Hamster Komba parce que Hamster Komba ku ko xam mooy xam nañ ko ci benn jeu boo xam ne dañ ko créer ci à base ngay cliquer ñu lay jox ay points yooyu nag après moom la ñuy convertir en crypto-monnaie te bu boobaa crypto-monnaie boobu mën na nekk valeur bu am doole su boobaa nag pas rendre leen riche mais peut-être mën ngeen ci am ay $100 wala $500 wala plus on sait jamais. Donc ce qu'il faut faire c'est de regarder la précédente vidéo mooy vidéo bi ma njëkk a def ci Hamster Komba dem leen seetaan ko dinaa def lien bi ci description bi ou bien ci commentaire yi mais bu fekkee def ma ko directement bu ngeen bindee Hamster Komba wala ngeen dem ci partie vidéo di ngeen gis vidéo Hamster Komba yi. Dama leen di wax nag benn affaire balaa maa continuer vidéo Hamster Komba bi ñu bëri dañuy ne di poser ay questions yenn questions yi nga xam ne fekk def nañ ci vidéo ba pare donc bu leen hésiter di dem ci chaîne Wolof Tuto bi ngeen dem partie vidéo di ngeen fekk plein de vidéos pajjalu vidéo yoo xam ne mu ngi ci chaîne bi te def naa ko ba pare donc jarul yoo xam ne jarul ngeen koy laajte donc comme ay créer compte PayPal yooyu def nañ ci vidéo ba pare donc s'il vous plaît dee leen ci bàyyi xel bu baax. Bu ko defee nag ñu dem directement ci biiw Hamster Komba. Hamster Komba nag jaratul ñu koy expliquer parce que ñu bëri xam nañ lan la mooy benn jeu boo xam ne dañ ko créer ci base boo xam ne da ngay cliquer di am ay points te points yooyu noonu après nag day continuer di am donc defoon naa ci vidéo déjà bu fekkee comprendre leen ngeen dem xool beneen vidéo boobu mais tey nag dañuy ñëw wax ci airdrop bi nag moom mooy après kii yooyu noonu dañuy après point yooyu ñëpp dajale donc dañ koy séddale. Man nag pratiquement je suis pas trop sur Hamster Komba parce que déjà ça prend un peu de temps pas un peu de temps mais beaucoup de temps d'y passer pour am ay points yooyu mais juste da ngay cliquer aussi ñu lay jox ay tâches par exemple seetaanal vidéo YouTube nga am 100 000 coins xawma 100 000 points je sais pas donc voilà. Am na aussi yeneen tâches yoo xam ne c'est favorable aussi ça peut te rapporter beaucoup de points te lu ci gën a neex mooy mën nga dem ba am ay points jënd ay yenn actifs yi ba nga xam ne da ngay am ay points sans pour autant nga nekk di cliquer. Par exemple da ngay jënd ci ay da ngay utiliser sa points yi nga jot am jëndee ko ay actifs yoo xam ne da lay rapporter yeneen points. Man nag loolu laa def actuellement donc peut-être am naa ay 20 millions de points mais ça fait un moment que j'ai pas regardé. D'après ñoom seen site bi ils ont dit ils vont faire un airdrop le 28 septembre 2024 bi inchallah donc c'est bientôt d'ici 3 semaines wala 4 semaines maximum ils vont lancer leur airdrop. Donc ce qu'il faut faire mooy bu fekkee connecté woon ngeen ko seen wallet laissez comme ça donc airdrop bi bu amee ba pare da ngeen mën a récupérer seeni gains yi ngeen fa def te lu ci gën a neex Hamster Komba 0 investissement la te loolu nag lu ma gën a neex donc amoon na fi déjà am na beneen jeu bu koo xam ne tap to earn la temps yi nag yooyu mooy tendance boo xoolee am na ñeneen ñu créer yeneen ñu dul Hamster Komba déjà man gis naa ci yeneen yoo mel ni comme Kate xawma lan donc Kate mooy mousse donc ci anglais si je prononce bien fekkee ni ma ko waxee du noonu aussi vous pouvez me corriger dans les commentaires. Donc s'il vous plaît aussi bu leen fàtte di aimer vidéo yi parce que loolu day dooleel chaîne bi bësal ci pouce aime boobu noonu loolu du la coûter dara ça coûte rien du tout booy aimer doo fay booy abonné aussi doo fay donc aimel te nga abonné bu fekkee c'est pas déjà fait. Voilà les amis donc ce qu'on a à dire sur l'airdrop d'Hamster Komba donc s'il vous plaît soyez attentifs te xaar leen ko le 28 septembre peut-être ça serait vraiment très génial. Donc ñu bëri ils vont se demander comment ils vont faire pour payer tous ces gens. Moi d'après moi lan laa xalaat mooy seen vidéo YouTube yi boo xoolee ay millions de vues la am te YouTube ku xam YouTube xam nga ni day fay bu baax donc peut-être que ils vont utiliser l'argent de YouTube mais peut-être aussi ils vont utiliser des investissements de côté mais je pense pas. Man sama xalaat bi ci ëpp mooy ils vont utiliser l'argent qu'ils ont gagné sur YouTube donc ils vont utiliser cet argent puis distribuer une part peut-être pourquoi pas garder une autre part pour eux je sais pas donc c'est juste que sama xalaat laa joxe mais ce que j'ai à vous dire vous n'avez rien à investir pour commencer Hamster Komba. Bu fekkee commencé nga ko télécharger Telegram parce que Telegram application bu baax la déjà am naa fa canal bu am plus de 1000 personnes yu may suivre foofu donc s'il vous plaît ñëw leen Telegram aussi foofu noonu groupe bi dinañ mën a discuter lien bi mu ngi ci suuf donc voilà les amis noonu la demee merci on se retrouve à la prochaine ciao.